aduna bala tukki waye da ngeen ci xartaan di ma ngeen ñi ak xetal aduna bu tukki sama safara da na genn ci adan ak ci jaar di safara wuñ ko taara da na leeral nit ñi doxi gelew yu nekk ci busra tukkitul aduna bala am safara nga xamne tay dafa mang ni ñi tukki jëgé tanku jëm xarfu jëgé xarfu jëm tanku yépp safara mo leen di yobbu ñu ñëndo ko fanaan electricité bi nga xamne moy doxal avion yi ci adan la jëk fay ndalam ko la jëk fay safara bi mang ni ñi tukki ñu ñëndo ak ñom di fanaan ak ñom ñoom mënn ko tawlé avion yi nga xamne mo xew légui te ci réew ñu tukki safara way tak nak ngay seen doxi gëlé ñu nekk ci aral dañu mënn ko déggal ñi dem télévision yi nga xamne ñu xol télévision gis la nga xamne mo xew ci biti réew bo nekké ma ko gisé télévision mënn nga jàngal du fra yépp am na léegi dara def lu ñu at ñu tukki rek du fra ñu na bëbb di génne aw rus dafa jeex beneen mu ne dana génne daju rus ku ko fekke ci yéen mu njëjël dara na ko bañ a lekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu sadaqa rek mu ngeen am jamono dana ñëw alal ji dafay bëri ba ko génne sadaq do gis kan ko nango ko dem rek man doore na to da ma ci jabu no mo na abdul aziz ci nga xamne dafa ma won nga xamne aduna ko bobbal yi yeb ci jabu no do gene sa tax do gis kan ko nango way rek ni bala aduna tukki ni ngeen sa waxe bala aduna tukki ngeen ci door moy boo xam ne di man di maana ñu gën ci naan ba tëral maana ci suuf xaaral yi dafay bëri ba nga xam ne boo génnee sa sax bu ko joxe kenn du ko jël xaaral yi jaar dina fi mu ne ëpp na warsa bu nit nit ñi tooñ gi rek ba tëre bëbb ci nit ñi waaye ñu di ko wax di ko def ay bomba ki ay avion yu naar jëm ci toog ñi di jaaxee ma jàng googu am ci fir léegi aral ji bés bu mu dañee rek ku nekk doyal ba nga xam ne koo jox sa wax mu ne waroon dañu joxe yonent suna ne bala aduna tukki xam-xam dana néew réer bëri wóolu nga am na ay rëng-rëng yi yi du jeex ci àddina si bu di ko dégg loolu itam am na bala jeex itam rawante yu bëri ñu di faax di rawante loolu itam am na bala aduna tukki itam mu ne ñaari kuréel dinañ xeex ñoo xam ne dañu woote lenn la mooy fitna ci doxoon diggante saaba yi fitna moo rek ak fitnaar yi aduna du tukki lu may jant bi fenk bàyyi ko ci sowu ba kooku nag mooy mujj ak mandarga yi soo xamee fenk na jant bi fenk na ci sowu ku gëmutoo yëpp keroog da nga daal di gëm mbooyam ñëpp gëmandoo fekk nag muy waxtu woo xam ne ku gëm it diñ nangu sa gëm mooy bés ba nga xamee gëm dootu jëriñ borom lu may ku gëmoon di jiitu te doon def lu baax lu jiitu kooku la gëmoon di jëriñ sallallahu alayhi wa sallam mu ne bala aduna tukki da jàll na génn ore dana laaj na ko affaire da jàll lu bëri loo xam ne kenn laaj ko ko mu ne ma loo ci ragal mu ne ko damaa dégg ne dafay ànd ak doju mburu ak ndox ak safara ku mu tëddoo nga bañ mu dugal la ci safaraam sa képp
ko xamna ne nang gëm nga lam xote mu jox lam buru jox la ndax tafaka bo ni ñangi ci xir mu ne ko buru ko ragal manam jëtu la ngi dara lu fay jëfë jàng ne da ñew wante du dugg medina makka ak medina yaa dana len haat ci dajjal mu ne medina kéro bes ba dajjal di ñew ko jup ko bu juroom ñaari buntam yépp dina ñaari marakan fa taxaw di ngeen fa jaar bu bëggee dugg medina ñëw xalaat ko su ko defee medina moom itam dana fugg medina dana yëngatu ku fa doon yéefar wala ngay naafax da nga génn dem fekki dajjal ñu gëm gusal rek ñooy des ci medina ñu gaay mu ci jaayu dajjal tumloo war na yonent taxaw na bés di ñu waat baax fi ci dajjal te dajjal yonent bu yàlla ma sa yónni rawal loo na ko aw nitam ndax dafa woote ak yàlla parce que koo gëm rek di xéefa waaye may ma ngi leen koy ragalloo waaye dinaa leen ci wax loo xam na ne benn yonent mosu ko wax da ngeen xam ne moom patt la benn bët la batab camooy batab ndeyjooram dafa patt xam ngeen ne yàlla du patt soo xamee ne gis ngeen ko batam bu yàqu boobu ñu ngi ci bind kaafirul kaaf ak fa ak ra ku ko gis tey julit da nga ko mën a jàng xam ne ci kaafir la da ko topp ñi nga xam ne ñuy gëmuñ yàlla nag dañu xam ci mbind mi dara ñu gëm la nga xam ne moom la dajjal di woote te dafay ànd ak safara ànd ak aljanna aljanna moom bu ñëwee ne nga boo ma gëm yi ma dekkal sa ndoxu sa baay nga ne ko gëm naa la mu daal di doxoo sa turu ndoxu sa turu baay ñaar daal di génn ci seen melo fekk seetaane rek la su ko defee nga gëm ko boo ko gëmee rek mu dugal ci aljanaam bi waaye aljanaam bi xam ne ne safar la boo ko gëmul nag mu sañ la jëfe faram sa waaye ku mu sañ jëfe faram sa itam ñu nga xam ne ci aljanna nga dugg. Gént naa di wër kaaba gi boo wër dajeeg benn waay bu rafet bu rafetu melo te kawaram tàlli tëdd ci gannaawam boo ko gisee fay mel ni dafa génne ci sangukaay bu weer ma ngi kee kan ñu ne maa yasab nu mariam ma gis keneen ku rëy ko konk cër te bët ba mel ni enab bu yàqu ma ne kii rek mooy kan ñu ne dajjal ñu ne mesi dajjal ci jamono isa lay feeñ isa feeray su ko defee ñun ñu ngi ci waayal